jigéen ku ko xeeb jëfi yàlla ngay bëgg a xeeb fii ku fi baax bañ di ko naw tey jii kat jigéen a ko jur waaw waaw Xadija moo njëkk a gëm nag yonen bi joxe alalam waaw waaw suma yaa ngi moo njëkk a dee nag ci diine tur deretam seen xaaju diine laaj la na ko soxna Aysa yole na ko wax Raabiyatu Adawiye taarixam de jar naa wax Sëriñ Béthio Thioune saa su defee ñépp xam ni daa sañ a def Sëriñ Saaliwu ka wax defuloo loo fi def te mooy ki ko def kon dundal sa dund gi moo di njariñ soxna Ayda danga feeñal nga ne la yu rëy dundal dundal sa dund gi moo di njariñ soxna Ayda danga feeñal